jëf ju ñaawa ñaaw Israël defet na ko ca bande de Gaza. am na benn camp bu nekk ca fa ñuy wax an Nazirat Israël lam fa def te yi ñaaw na lool lu ñaawa ñaaw la fa def dafa daal di amal benn massacre ñaawteef faat na fa lu ëpp 200 nit ak fukk lu toll ci wala boog lu ëpp 200 nit am nañ cay gaañu gaañu loolu yi Israël defaat na ko ci bande de Gaza tey jii bu ngeen diggee camp nag mooy lenn ci warab yi nga xam ne askan wi nekk ci bande de Gaza te do ay wa fa la ñuy làqatu warab yi mel noonu Israël daf koy fal di bombardé ñoom nag buñ koy def léeg-léeg kon nu leen ko waxee Israël jot ci kenn kun jàpp na ci Hamas la bokk jaral na leen faat daanaka 100 nit léeg-léeg dañuy rëbbu ku bokk ci waa Hamas koo xam ne xëy na seen ay renseignement wax na leen ne mi ngi fii ñu bëgg koo faat tax nañ daal di nag bombardé barab boobee kon jàpp leen ne barab ba ngi nii camp ngi nii bu ñu wax an Nazirat nekk ca bande de Gaza Israël tey jii dafa na fa amati na fa ñaawte fu doy waar lu ëpp 200 ak fukk ci ay nit faatu nañ fa lu ëpp 400 nit am nañ cay gaañu gaañu façon xeet yi nag Israël defoon na ko feneen ci ginnaaw ci bande de Gaza ba àddina bi ñu bari commencé jut di ko naqarlu tey jii mu defaat ko te ba mu ko njëkk woon def kat ne woon ne dana ci ubbi ab enquête ndax jubluwu ko waaye bii yoon moom mel na ne moo ko jublu ndax armée israélienne dafa am ay kidnappé yu ñu bëggoon a libéré te sax nee ñu libéré nañ leen c'est la première fois Israël wax ne libéré nañ ñeent ci ay otages ñeent ci otages yi nga xam ne ñoo nekkoon ci loxo waa Hamas Israël daal ne annoncé tey jii ne libéré na leen doon nag ñoom ñooñu itam ci opération bi ñu koy amal ngir libéré otages yooyu jural na leen kenn ku ñàkk bakkanam ci seen ay soldats waaye daal ngir libéré ñooñu kon tax na Israël def tey jii ñaawte fu doy waaroo yi waral na sax te réewum Israël itam ñett ñoo xam ñàkk jàpp nañu leen fa ndax jëf ji dafa ñaaw ba waral ca Israël ay nit yu génn di am di manifester ngir naqarlu ko ñu jàpp ca ñooñee ñetti nit loolu Israël def nag mooy opération bi mu def ngir mën a jot ci ñetti otages yi Amérique dimbali na ko ci itam bokk na ci xabaar yi xam ngeen ne nag waa Hamas ñoom dañoo waxoon ne dafa am benn otage boo xam ne dana jóge ci ñoom fekk muy dund te mu neex leen waaye bi yoonu Israël nee na annonce Israël annoncé na kon ñeent ci otages yi libéré nañu leen jaare ci opération bu taratar ña ngi leen libéré nag ca camp boobu may wax muy camp Nasirat mel na ne kon loolu moo jur ñaawteef yi fa Israël def terewul nag njabootu ñi nga xam ne ñoom la seen ay doom nekk ci loxo waa Hamas daal ne ñu Israël bu mu fàtte mukk ne ñi nekk ci loxo waa Hamas du ñu ñett jamono ji toll nañ ci 120 te ñun ñëpp kon la ñu war a def ay pexe ba indi leen te jàpp na ne accord dong ngay tax mu mën a am loolu bokk na ci xabaaru auditeurs yi Mouhalim info ba tey ci lu ñeel xabaar yi loolu am itam waral na ki nga xam ne moo yor jokkonteeg bitim réew bu mbootaay gi di Union européenne Joseph Borrell ñaawlu ko bu baax a baax waaye ñoom daanaka ci lii képp lañ yem moom daal nee ñu nee daal Israël tey jii massacre bu ñu def fee ca bande de Gaza ca Nazirat mbir la moo xam ne mu jéggi dee la mu ñaawa la daanaka chaque jour rek comme dab foofu rek la ñuy yem loolu bokk ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim info tax ko takk nag loolu dafa mel ne day bu weesoo loolu yaakaar naa jeex na bu suba ak jàmm xëy na kon suba mën naa ñu xaw a am jot comme suba dibéer mën naa am daañu ko def akay xanaa jeexale ci bii jeexale ci ñaari xabaar yi Benny Gantz xam nga Benny Gantz moom ci opposition bi la bokkoon waaye dafa daal di bàyyi dugg ci dafa ñëw kon ànd ak Israël gouvernement bu Israël ànd ak Netanyahu ngir guerre bi moom nag fa ñuy daa mën ak ñàkk déggoo daa am ci digganteem ak Netanyahu ba muy nekk di waajal pour génn en tout cas ñu ko jegee wax nañu ko daa bëggoon a amal nag conférence de presse tey jii waaye daal dina koy nag dàq daal ba beneen yoon ginnaaw daal bi ñu libéré ñeent ki ñi nga xam ne kon ay soldats yu réewum Israël lañu wala bokk ñeent ñi nga xam ne otage lañu woon te ñu libéré leen tey jii tax na kon Benny Gantz dàq li nga xam ne kon moo di jéem ak taskati xabaar yi nga xam ne bëggoon na ko amal tey jii ñu jot na nag daal na rek génn ci gouvernement bi jàpp leen ci bande de Gaza 79 000 tonnes d'explosifs juróom-ñaar fukki junni ak juróom-ñeent ci ay tonnes ci ay explosifs maam ay bomb Israël sànni na ko ca bande de Gaza depuis bi guerre bi tàmbalee ak léegi loolu bureau des médias du gouvernement dans la Gaza moo ko xamle maanaam ministère waaw ñoo jokkaloo bi ci gouvernement bande de Gaza ñoo ko daal di xamle damaa xaw a sonn nag trop maa ngi jégalu de kon daal jàppale ni ci gàttal rek ñaawteefu ñaawa lay saa defar ci bande de Gaza tey ngir libérer leen ci ay otages xamle nañu ko ñoo ngi xaar lan mooy réaction waa Hamas ci mbir mi
loolu ñuy wax am na wala amul suba incha allah rabbi mën naa am daanu ci dellusiwaat ci gën a yaatal jërë ngeen jëf.